أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى خدمه وأمته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ci yàlla yaa bëgg dem waaye nun doyalun wéetal nga réew mi ba tey jii sun rawooñ yi firul ci yàlla yaa bëgg dem waaye nun doyalun wéetal nga réew mi ba tey jii sun rangooñ yi firul xaysul aramili yaa doonoon ko ñépp la jooy bàyyoo girim ak mag ak ndaw saaxi ñépp ne wooy taxañ nga sa dundu lil maabuudi aat ndiku woo ci jaamu yàlla ak liggéey lul yàlla yow bëgguloo yàlla la ñor ak yonen bak bamba lëf raxu la lu dul bëggug yàlla yow xooloo ko kenn siku la xuus nga ci dun bii ba génnaat gàkkalul sa yére baxin am nga ndam lu ñaaw nga daanu tere xuus nga ci dun bii ba génnaat gàkkalul sa yére baxin am nga ndam lu ñaaw nga daanu tere say wax dadaa gàtt daawul gudd ngir njariñam tarbiya bil xaal nga daa def yaaka làqi ngërëm gis nañ fi ñooñ xool la lañ def làq njub moyatuñ sab xoola leen gindi bam tax lul ngërëm jëfatuñ gis nañ fi ñooñ xool la lañ def làq njub moyatuñ sab xoola leen gindi bam tax lul ngërëm jëfatuñ gis nañ fi ñooñ sopp laa tax lool lu baax wëratuñ bëgguñ ku dul yàlla te nga tax lii lu wër la sosuñ gis nañ fi ñooñ sopp laa tax lul lu baax wëratuñ bëgguñ ku dul yàlla te nga tax lii lu wér la sosuñ tarbiya ngaw nit te dooroo leen ndaxam te tëjoo te tëjlu woo génne woo geddoo na am te waccoo cheikhul murabbi nga doonoon xool la xëy defaru xaalan maqaalan defar ngaw nit ñu xëy fagaru jànnee duhul woon sa mbir kersaa la gaw ak yiw dalal xelum nit ba tiitam dañ nga teg ko ca kaw ku mas di teewal la ak jaaxleem nga xëy ko dañal ci benn baat muy rafet njort ak sa lor wa yëgal daa mel ne baat boobu ci nga daa faj lu ñépp tële muy wopp mbaa jaaxle yaa daa xett leeka fale su ñeel du am saaw kéwél du bëy sakem bariwul mbaa sax amul bëy bu sooroo boy lorom soriwul su ñeel du am saaw kéwél du bëy sakam bariwul mbaa sax amul bëy bu suuroo boy loram soriwul sibtal xadimi sëtub sëñ bamba dëgg nga yow sët yemu ñaanoon boroomam mbakke yaa nga ca kaw sibtal xadimi sëtub sëñ bamba dëgg nga yow sët yemu ñaanoon boroomam mbakke yaa nga ca kaw baax ak ragal yàlla ak jub yooya sët la waxoon xoolal sëriñ abdu danga gis yii bi dooni donoon tawat mësul tax mu tiimal ak julleem tawatam teewul mu daa jiite bi tartiili lii na nga xam tawat mësul tax mu tiimal ak julleem tawatam teewul mu daa jiite bi tartiili lii na nga xam tawit mësul tax mu yam néegam yabal ka ko soob julleem nga mbooloom ma amulub kem ku weddina tuub tawit musul tax mu yam néegam yabal ka ko soob julleem nga mbooloom ma amulub kem ku weddina tuub naajit xamul woon yëgul naaj jëf la war la xamoon farit la ak jaamu ak njub yii da ko soxaloon buur mus la xam bëgg gafa moom buur yi xanaa mayam ya gàccel na waa nguur hakada alana buur mos la xam bëgg gafa moom buur yi xanaa mayam ya gàccel na waa nguur hakada alana waa nguura daa ñëw fi moom ngir sàkku pal gu dëgër laylan nahaaran te booleeg jooy yu metti te tar sooy dellu ak pal la lay jox
yeggatee nga falu mu fal la fàtte la des ak yàlla tey kafelu sooy dellu ak pal la lay jox yeggatee nga falu mu fal la fàtte la des ak yàlla tey kafelu bari na ko yéem palam tey jiite mooy ki ko fal hoy goree dee waral ñamba ngi leen nga leen di cofal baraana ñum faj randal seen deega ñuy dund tey te woppi dee lañ yoroon yaa saahi maaliku dey baraana ñum faj randal seen deega ñuy dund tey te woppi dee lañ yoroon yaa saahi maaliku dey baraana ñum joxi lim ngir seen commerce su dundaat te jàppewul loola mu di bor saahi may ki ko waat baraana ñum saxalal dépense te kenn xamul ku dul ki moom jaam ñi suturaam rëy na kenn yëgul xaalis da koo xam ni maamam def ko noon la ko def sànni coroon lal ya ngir suufeel ko zaaka urif ron jullikaay yaag basan yaag tappi yaag yu ni mel ñooy dencukaay ya xamul luy chèque ci banque yëgal ron jullikaay yaag basan yaag tappi yaag yu ni mel ñooy dencukaay ya xamul luy chèque ci banque yëgal intérêt bancaire la daa daw ngir xaraam ga yëgal ci biir xaraam daf ko daa daw haa dundam gën a xul sell te xay lool ni biiram mel bitéem ba ni la biiram raxul bitti baat koo jul ndaxam sang la suy dox da daa dànku daawul dox fi suuf maraxan duy dox di geesu boroom taar baa ngi farixan kaalaam ga duy buubu ngir sellam ga maa la ko wax teyit gu weex tàll lay doon ngir sunnaam sa du rax bunuk gëtam misk mbaa kaafuur la mbaa sikki yow tëllam ga ak xat ga ñooy fiiroo di jolli ba kaw colam nga weex tàll lay doon mbaa baxaam bu mu rax bassin bu weex tàll teg maxtoom ma maa la ko cax mus la nelaw xamulub lal ay nelaw du ko xaar gam-gam la daa def bu xippee julli tey tarisaar ñam wedda daa mos ndoxit day mos amul lu ko saf lu dul di jaamu boroomam saaxi mus la tërëf jàkkaam ja mooy néeg ba fu mu dem jàkka lay njëkk a def daa roy ca Cheikh Bamba ay jàkkaa di néeg ya ko saf suy kaf da ngay bég su lay tooñ it da ngay bég a bég ngir yër gi bànneex ca kaf yaag tooñ ya lii na nga yëg kafam da lay neex kafam day dindi jaaxle ci nit kafam kafeem ci la daa faj saahi jépp tawat kafam da lay neex kafam day dind jaaxle ci nit kafam kafeem ci la daa faj saahi jépp tawat sëñ abdoo di abdu bu wér laafal xakim ja xikam yaa tax mu doon ku nu cër baraatum fil funuun umpul ña daa ko dikkal fi kulli fannin da koo xuus haaka maa ko yaxal baraatum fil funuun umpul ña daa ko dikkal fi kulli fannin da koo xuus haaka maa ko yaxal funuun ya gaaña ca am tax siis wegoon nañu ko jommal na leen ca da caa feeñal lu làquñu ko funuun ya gaa ya ca am tax siis wegoon nañu ko jommal na leen ca da caa feeñal lu làquñu ko Cheikh Abdul Hakim dafa doonoon jëmm joo xam ne kenn mënu ko waxtaane ngir li mu boole ci ay njariñ ak melo ak jikko yu baax ak xam-xam mu tax bayit bi dama ci taxaw fi ma waxee ne funuun ya gaaña ca am taxsiis wegoon nañu ko jommal na leen ca da caa feeñal lu làquñu ko loolu misaal mi ma ci joxe mooy benn taalibeem bu ñu wax ma Serigne Diop di doomi sama papa Mamadou Diop de Croix moo ma nettali ne ma dafa ñëw Touba Medina ziyaare si Serigne bi moom xam télécommunication la def ñu ngi Sonatel nee na bi mu dikkee fekk sëñ Abdul Hakim ci garab gi muy jàng noonu mu meloon rek xam ne ab jotaayam kenn du ko doyal nee na bi muy jàng mag ñi di jàmbat réseau bu saturé bi ak appel yi nga xam ne mënut a jàll nee na sëñ bi di jàng ba ci yàgg moom mooñ daal di may joxoñ daal di joxoñ ma sëriñ maanaam ne leen laaj leen ko kii lim ci jublu mooy ginnaaw ma sëriñ ci loolu lay yëngu xëy na dana mën a joxe ay explication yu tax ñu xam loolu lu ko waral ma sëriñ ñaane ma tàmbalee leeral li may leeral duggul ci bopp paa yi may déglu rek sëñ du dagg wax ji daal di tëj téere bi nee na daal di dugg ak ñoom ci télécom nee na sëñ du commencé di leen leeral lan moo waral réseau yi di saturé ba sa appel du dugg sëñ du xamal leen ne antenne bi bu fekkee fukki nit ñoo ci war a tabbi bu juróom-ñeenti nit ñi tabbee
beneen fukkeel bi su waree dugg balaa mën a dugg ci biir mbooloo mi faaw kenn ci juróom-ñeenti ñi génn ci zone boobu nga xam ne ma sëriñ moo ma wax ne ma li ma yéem mooy man la ma doon jàng di ca sonn jàng ko ay at génn ci réew mi dem fu nekk ngir xam lu ci woo explication bi ma ci bëgg a def ngir mu bëgg a dugg ngir mu war a dugg ci bopp ñi may waxal lott naa ci waaye ci diggante bu gàtt sëñ du leeral na ko leeral goo xam ne man ci sama jëmmi bopp ci lay doog a xam li ma bëgg a leeral mooy lan. ragal ga yàlla waral mu xam ca luñ ca xamul soo ragalee yàlla lay xamal la gën sëñ Abdu ak ragalam yàllaam jarul di ko jeex xoolal jëfam ya meloom waa njub ga kon danga féex safoon xorom bari jom am fulla fayda itam tëru yu fit lool te di tab saahi nee ma na am kersa am ngor amuk njaambur te yiw te xereñ amuk dal ak wegu dib yaaram te làq njëriñ am suturaak respect ciw nit kuy mbindéef du la xeeb du cëf mbindéef du ko gàcceel ndab lu fees la ba seet ndabul teraanga la mboolooy sukk lekk ba suur te mën la jeex moo di alxarraa u ndab la lu wóor alxarraa ndab la loo xam ne ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kër yonent bi la ndab li nekkoon ñu tudd ko alxarraa nga xam ne mbooloo koy jàppoo ndax kenn nit ak ñaar wala ñett attanuñ ko suñ ko jàppoo teg waxtu yoor mbooloo ñëw sukk lekk ba regg jóg meneen mbooloo wuutu leen ñëw lekk ba regg ndab loolu laa tuddee Sëñ Abdul Hakim yàlla na buur yokki leeram ak bëggam mu saxal bàyyeenu barkeem jubal mbooloom ñu wéy di doxal yàlla na buur yokki leeram ak bëggam mu saxal bàyyeenu barkeem jubal mbooloom ñu wéy di doxal sëñ Cheikh na mucc te yokkoo yokku naal yi yéwén yéene mu àggale sof yam am na lépp yéwén lum jëf na sëñ Abdu gis lum gis na cay gërëmit ngërëm lu ànd ak xéewal fan wi gudd tamit na bokk kook ay rakam ak donga yeeg ñi ñu am na ñépp mucc te yokkoo yokku laqi ngërëm na bokk kook ay rakam ak donga yeeg ñi mu am na ñépp mucc te yokkoo yokk laqi ngërëm Ablaay sa soppe bi mooy feeñal mbégam di yaxal bëggam ci yow la di feeñal yàlla moo ko dogal Ablaay sa soppe bi mooy feeñal mbégam di yaxal bëggam ci yow la di feeñal yàlla moo ko dogal cofeel gi moo tax su may woy baat yi day rotandoo ngiruk cofeel te maani yi dañuy dikkandoo cofeel gi moo tax su may woy baat yi day rotandoo ngiruk cofeel te maani yi dañuy dikkandoo taxawlu naa julli naa sëlmal ci sayyidina xabibana xawsuna fii haahuna wahanaa taxawlu naa julli naa sëlmal ci sayyidina xabibana xawsuna fii haahuna wahanaa allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yàlla nanu sunu boroom fayal Cheikh Abdul Hakim jàmbaari lislaam joo xam ne ak njàmbaaram ab jullit dootu ko werante ci réew mi ab murit dootu ko werante jàmbaari fakk tëdd joo xam ne bu fekkee lislaam ay sa yitte sooy dox ba yem ci Sëñ Abdul Hakim doo ko romb da nga gis ci lislaam loo musta gis ci jullit murit saadiq bu gëm Sëñ Tuubaa te wéetal ko ci xolam booy wëru murit ba yem ci Sëñ Abdul Hakim da nga taxaw dootoo jàll ak murit rombul sëriñ Abdul Hakim sharia rombul sëriñ Abdul Hakim xaqiiqa rombul sëriñ Abdul Hakim ñaari tànk la sëriñ Abdul Hakim amee woon di ko doxe benn tànk bi mooy sharia al islamiya beneen bi mooy al xaqiiqa al munawara boo fekkee sëriñ Abdul Hakim ci jaamu yàlla ci julleeg sëlmal da ngay jàpp ne dootu sëlmal ndeysaan boo fekkee Sëñ Abdul Hakim ca waar wa muy liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay jàpp ne dootu wàcc kooku mooy Sëriñ Abdul Hakim kenn dootu ko fàtte ci àddina mu taxañ ak dundam ci digganteem ak boromam lim fi war a jëfal yàlla lépp mu jëf ko wa'bud rabbaka xatta ya'tiyakal yaqiin xamoon lan mooy temps xamoon lañ mooy waxtu mu sàmmoon waxtoom yépp mu jeexal ko ci digganteem ak borom di nit ku xayta ragal yàlla civilisé lool ci kaw
set lool ci biiram ak biteem nuroo ni ngay xemmee ne kaw gi noonu la biir nga mel muy koo xam ne doy na sëkk référence ci wone Seexul Xadim muy koo xam ne doy na sëkk référence ci wone lan moo di murit di koo xam ne fuñ ko tege nataalam ne la kii sëtub Seexul Xadim la da nga xam ne kii maamam munta am dend fuñ tege nataalub Sëñ Abdu laa wax jëlale naa nga xam ko wala nga jaxasoog moom wala nga dund ak moom waaye jëmm ji ñu taxawal ko ne la kii sëtub Sëñ Tuubaa la su fekkul woon yàlla defal la tawfeexi xemmeem Sëñ Tuubaa bu la yàlla naree dimbali da nga xemmeem Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam jooju rek kon moom dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kawam liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biiram liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kawam gi mooy foo jàkkaarloo Sëñ Abdu soo bëggul woon diine da nga bëgg diine foo jàkkaarloo Sëriñ Abdu boo bëggul woonu murit da nga bëggub murit bu la murit safut woon dana la saf su fekkee ku nar a am ndimbal nga su fekkee ku yàlla taw feexal nga ci gis rek nag laa wax jaxasoo moom waxuma la ko jaxasoo moom waxtu wu ngeen ko defee loo jàppoon danga ko wàcc loo tëye woon danga ko ba ndax da nga xam ne tëye nga ngalam piir la nga tëye woon bu njëkk doonu ko kooku mooy Sëñ Abdul Hakim yàlla saf ko lool ci doxin waa ca wax ja ca kaf ga sax day yàlla léppam day yàlla jataayam lu kaf gi neex yàlla ngay yëg ba ngay jóg lu tooñ gi bari mu di la tooñ yàlla ngay yëg ci jëmmam ba ngay jóg mu di la tarbiya bil xaal di la tarbiya ci maqaal loolu mooy lan mooy bu waxee yow nga gindiku soo xoolee jëmm ji gindiku li ñuy wax ne Cheikh Ibra Fall daana wax ne waare wóorul faxe ba ku la gis waaroo wóor suñu du ku ko mas a gis waaru nga ku mën a doon looloo tax cofeel gi dajoon kapp àddina dafa mel ne suñ borom xabul la ko defaloon mooy ñépp a ko nangul ku ko gis bëgg ko mel na ne day li mu am ci soppee ëpp ñi ko yaakaar jox ko seen bopp te yàlla tax ay soppeem boo leen tegoon nee nga xam ne dañ ko sopp ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi jël ñi jokk ci moom teg nee ñi ko sopp ngir yàlla ak sëriñ bi danañ wat ñi jokk ci moom loolu mooy nitug yàlla dëgg suñ borom daf lay defal xabul su la ko defalee nag waa asamaan ak waa suuf dañuy yëg ne yàlla nangul na la su ko defee ku bëgg ndimbal dana la nangul di koo xam ne li ko yàlla jaraloon ma see suta xam ku ko yàlla jaral ndax woppam diine xamu ko woon toog na ci njaareem tawat koor gi dikk am ku koy wax naan ko man de koor gi laale yërëme ak jataay beeg sa tooginam mi nga xam ne kenn mënu ko ku dul moom suy buree ne ko man bu ma toogee ci jataay bu àddinaa laay yëg tawat waaye fi may toog bu yàllaa du ma yëg tawat looloo tax xaritam ab soppeem taalubeem bu njëkk ab taawam Sëriñ Muusaa Mbàkke Nawel yàlla na fi yàgg te wér bi Sëñ Abdu wàccee daf ne radiyallahu anhum wa radu anhu baat boobu la Sëñ Muusaa njëkk a génn mooy yàlla gërëm na ko Sëñ Abdu it gërëm na yàlla nag bu la gërëmee da lay won ci sa bopp lu tax nga wëlbatiku waat gërëm ko Sëñ Muusaa daal di ne bonuk àddina ak xatuk àddina ak yu bon yi nar a am loola la teel a xam te du ko fi nekk ginnaaw yàlla gërëm na ko nag suñu borom da koy indi fa moom yàlla fa nga xam ne fa la lépp jage gënee fa gën faa baaxe mu terale fa Sëñ Abdu waaye teraangee Sëñ Abdu du ko wàcceel yal na nu yàlla fayal Sëñ Abdul Hakim yal na nu yàlla tas ci barkeel ñu jëm ci bisam boo xam ne na ko ñépp fullaal te fay daal ko ci ay ñaan ak salawaat ala nabi ak jàng alxuraan lu jullit mag te xam ne ku ko def sa bopp nga ko defal balu teng sa lay doon buy dal di dikkaat ci sa kaw Sëñ Abdu ñaan bu ko waaye sànni na la wóor ne ci sa kaw da jamaat te buy agsi faw mu indaale ay teraanga ak xéewal yàlla na ko yàlla fekkeloo bi jaahi xaadimi rasul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu